salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. waaw si woon duñ siyaare xam naa kon ñu dikkaat ko ci météo ba di nekk ci yitte rek ci dëgg moom topp ak xar yooyu waaxe waaw ñu jël waxtu lool kon al mafhumul aam lil ijtimaa علم الاجتماع هو ذلك العلم الذي يدرس الظواهر والنظم العلاقات الاجتماعية للدراسة علمية استخدام المنهج العلمي والذي يوصلنا إلى معرفة الظواهر تنظم الظواهر القوانين والعلاقات الاجتماعية في المجتمعات. كنا أولا مفهوم الاجتماع كون هو ذلك العلم الذي يدرس الظواهر والنظم والعلاقات الاجتماعية دراسة علمية للوقوف على كونه تلك الظواهر loolu rek foofu rek doy na fi dafa gudd kon mafhum awalan mafhum lu am solo yi ñu taqale ko ak istilaax terme kii mafhum concept la istilaax terme la mafhum am la fadd la lu yaatu la chamil la lu wàgg la mooy loo xamante ni ak dëppoo tegi du ci am mën na ca bañ a am bokk du ci am mën na ca bañ a am du ci ëpp du ci am moo tax wala insaan yi ñoo koy jëfandikoo mustalax nag dabite lu mel ne qaanuun lu mel ne science ñoo koy jëfandikoo loo xamante ne moom gaa yi dañ ciy dëppoo mën nañ ca dëppoo kon effectivement kon mooy xam-xam bi nga xam ne diraasa ilmi xam-xam bi nga xam ne sax fànn la gën a jege ci loolu insaan yëpp fànn la gën a jege ci xam-xam ci science bu dee baat bi dañ koy jël ilm fi ko science waaw xam naa ci arab moom ba tey ilmu moom ak fànn dañ ko joxe arb waaye ku ne woon al funun insaniya loolu insaniya ku tuddee woon al funun insaniya jombul mooy gën a am diqa ci man waaye fan lañ ko joxe aar te aar te yëpp aar la nag waaw nga al funun yi yéeme boo ko waxee nga xam ne karateek defar ab pañeek yooyu yëpp da ci dugg design daraak yëpp dugg ci xam naa daal waaye nag loolu mooy darij waaw waaye xam naa linguistique yi ñoom war nañ ko war bàyyi war xel ndax baat bi boo ko waxee boo ko bëggee istismaar moom day aaje nga dégg baat bi ak it xoqaluhu dilal yi ak nga xamante ne baat bi nga xam yan baat la bokkal pays ba noppi waroog ñoom waaw loolu na xam naa noonu daanaka loolu mustashriqoon yi ñoo ko gën a yittewoo ci alxadaara islami bi ñoom ndax dara warul ko nag lu may ne mustashriqoon yi dañoo am ay raay yoo xam ne raay boo xam ne moo leen di financé ñu am jot daal ñu am jot waaye noonu dañoo amul jot noonu moo tax daanaka xuusal ndax misaal noonu ba ñaari manto yi taqalikoo muy mantub sëriñ ak mantub xam-xam ba mu taqalikoo ci noonu ci saqaafa sénégaliya al islamiya ndax bu dee ci saqaafa sénégaliya al nasraniya moom ñaari manto yi benn la waaye noonu taqalikoo nañ nga xamante ne léegi borom xam-xam ki ñu tuddee borom xam-xam mu yoru dara ki nga xam ne moom la ñu tuddee sëriñ tiiru xam-xam lépp nekk ci loxoom nga xam ne toolub islam bi ki ñu ko
ne ko yaa ca ñu jox bagage yi matuwaay ne ko yaa ko war a saytu mooy sëriñ bi nga xam ne yu xam-xam ki nga xam ne mooy borom xam-xam bi nga xam ne moom moo ca ji yàlla ci saytu ko moom jur dara kon nag loolu ko nga xam ak soxe kon moom du mën a ñàkk kon moom waaw ci wàll yëpp nag ci wàll société bi yëpp noonu la mel politiciens yi nga xam ne ak xam-xam ñaari manto yi taqali ko politiciens yi ñooy yor alal ja jànkal yi yor dara waaw loolu baax na kon moo tax kon daal fan mën naa am kon fan ijtimaa al insani yi waaw xedi mel noonu almuhim kon imti wax ci baat bu daarij mooy li ñu li not ci lam yi ci mbedd mi rek mooy xam-xam boo xam ni dafay jàngat phénomène yi phénomène zawahir phénomène yi li xew aada yi nga xam ne jëkka-jëkka am mën naa am at ñaari at juróom fukki at daal di naaw moom suñ système yi nga xam ne moo ci juddoo ci biir bi ñu yëba système yi loolu boo amee dina am système bu koy atte ñu dal day ñaari manto yi taqalikoo ci diggante sëriñ si ak loo xam-xam yi production boo xam yi loolu am na système boo xam ne moom bu dëgër la ñu ci am intérêt dañ koy aar bu baax a baax waaw ba nag leneen judduwaat ak relation sociale yi waaw xarituwaay yi nga xamante ne mi ngi judd demal ci lu mel ne ni nga xam ne moom la ñu ko si àddu job waxee ne ci pharaon yi la jóge woon ñoo ñëw ci noonu ndax égyptiens yi ba al impératriel pharaon yi daanoo dañoo daal di daw jëm soow ba Sénégal gi géej gi gegg leen seize yi ñoo gën a représenté al xadara al fir'auniyya ñoo ci seen direct yi al xadara al fir'auniyya seen banaar yi mooy pyramide yu bëri bëri xam-xam yi baatin yi nga xam ne ñoom am nañ ko ñoom siréer yi loolu doon ne ko ci seen maam yi pharaon yi ñoo gën a am ñoo gën a conservé xam-xam yooyu di dimb yooyu taw boobu nga xam ne seisan bu neexee yàlla mu taw bu gën a xëy mu taw loolu pharaon yi ca pharaon yi la juddoo woon yu bëree bëri lu ci man di am kon ñu nekkat pharaon yi dañoo séddale woon nit ñi société bi muy maanaam léegi gërmi yi ceddo yi sëriñ si ceddo yi séddale ko ci ay gërmi yi mooy ñi nga xam ne ñoo war a wutu ñoo war a falu buur ñoo sëriñ si ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy ñaanal wóor yi ñoo leen di àtteel ak yooyu ak mu am ay ñuy tuddee ay géwël am gelwaar am ay lu ñuy tuddee loolu géwëlu buur ak géwël boo xam ne géwëlu famille bu mag bu nekk da nga am ab géwël am beneen géwël boo xamante ne mooy géwëlu mbedd yi ko xam ne moom amul péete day animé rek fu mu dégg aw xew bu di kii noonu borom ñi sant ñoo njaay mu ne koy di wax njaay di xool nit ñi bu gisee bu ñu bëgg mu ne kon xam naa kon ci giir googu la bokk ma ci dugg ñaamanka la wala jom mali wala nga ne ñeeñu mooy asxaabul xiraf ak yeddi wi dëgg yaag ñi nga xamante ne ñooy rab ak ñooy nangam liggéeykat yooyu yëpp ñu tuddee leen ñeeño léegi daal di def nag ay loi système boo xam ne kenn ci ñoom du may morom ji doom loola liñ ci jublu woon santa nee na maanaam day ixtikaaru xam-xam yi ñoo bëgg na mën a
li si xam-xam yi ndax booba loolu léegi gis nga wax ci séeréer boobu yëggutoo rek maanaam léegi gi si ab séeréer ab jabaatam moo koy doon waaye doomam du ko doon maanaam mooy kii moo jabaat mooy doom tigi ci taarixu alxadara al ifriqiya ndax mooy yow mooy sa meen mooy yow léegi gën a ndax léegi nag li tax ñuy tere nga takk feneen lu génn fi nga bokk ñooñu bi dara takk ca sëriñ ba takk ci ñooñu ba nga dañuy bañ xam-xamu sëriñ ba dugg ca ñooñu ba wala xam-xamu ñooñu bi dugg ci sëriñ bi nga xam ne misaal tey bu benn waay jóge woon Mali ñu ñëw Sénégal takk ci sëriñ ñu mbàkkol yi jaxate jaane si la nangam boobaa automatiquement day sañ a doon nag xam-xam yi bàyyi ba kon bu xëyee nag ay nijaayam woo ko ñu ñibbi Mali xam-xam ba kon ko yóbbaale waaw noonu lañ doon aare yëf yi waaw loolu xam naa dana gudd xam naa waaw waaye bu boobu dama bëgg a leeral système yi juddoo ci phénomène yi ndax dangay gis phénomène bu am solo boo xamante ni bi ñu gisee ne kat ngir yooyu wuute nañ nag noonu maa taqal nañ leen noonu ngir aar xam-xam yi defaat beneen système boo xam ne moo leen di lëkkale mooy kal naan sam diw de sama gàmmo la mooy sama kal la nga xam ne séeréer da ngaa ni tukkulóor ba séeréer bi ñaar yooyu lañ ko gën a nattale nga xam ne maanaam nga xamante ne danga naan wolof bi bu gisee kenn bëgg gis ne la àggan gu ñëw xam nga ni yow xanaa yow sama gàmma yow xanaa dangaa xiif doo leen jox ko xamagul ko comme noonu sax waaye ngam mooy sama kala nga waaw am solo loolu Ibnu Batuta nee na mi ngi sosoo Mali ca Ibrahima Mali ba ca sosoo bu ñu gisee booba giir yu bari am fa ñu bëgg leen nar a tàqa ñu bëgg leen taqale ñu wutal leen mbokk gu bees koo xam ne amutoon ca démb ñu tuddee ko kal bu demee ci Ibnu Batuta sax mi ngi ko bindee kaal kaaf alif laam xam ne noonu baatu tuur boobu waaw kon loolu kon xam naa kon kon moom mi yokkoon raayam mooy phénomène yooyu mu jàngat ko jéem ca ay xawaare yoo xamante ne moo koy nos ñu di gàtt sax naa wut incha allah